daleen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kabir TV xibaar yi dañ koy door fii ci réewuk Sénégal édition 2023 loolu bi dox diggante ay dirigeants libéraux yi nekk ca Tugal ak ca Afrique ubbi nañ ko niki altine ci yemoo ko ñeenti fan ci weeru décembre 2023 fii ci Ndakaaru mu daal di jiite lubbite bi le xew-xew te ñuy waxtaane sax wàllub Europe Afrique ni ñu war a def ngir ñoŋal développement maanaam suqali ba faw njiital réew mi Macky Sall nag daal dina ñi nekk Afrique ak Europe ngir ñi dooleel bu baax a baax démocratie ñi bañ kenn xajamal ko si noonee sax moom daal dina oote ngir ñëpp taxaw temm xeex lii di populisme radicalisme ba ci sax extrémisme violent. ca Centrafrique gannaaw bañ ko sampee ca Bangui cour pénal spécial nag talaata ji ubbi na ñaareelu procès si noone wax nañu atte lu tollook fukki doomu aadama yi nga xamante ne ay kilifa lañ woon ci FPRC ñooñee sax ñu ngi leen di toppee wàllub crime contre l'humanité ak it crime de guerre yi nga xamante ne jotoon na am ca ville Ndélé te nekk ca bëtu gànnaaru jàpp penku Centrafrique yi la xew-xew mi ngi doon am diggante mars jàpp avril 2020 ñi daal di ko samp niki atum 2015 ci benn forum ba nga xamante ne sax mi ngi amoon ca Bangui CPS nag daal di tàmbali ay liggéeyam niki weeru octobre 2018 kër attekaay bu mag bilee nag dafa am ay magistrat yi nga xamante ne ca Centrafrique lañ juddoo ñenn ñi nag nekk ay doomu bitim réew ñoom ñi lee sax ñi daal di leen dénk ngir ñi amal ab atte yu ñeel wàllub crime de guerre ak crime contre l'humanité yi jotoon am niki atum 2003 ca réew ma gannaaw ay ayubés Israël di xeex ak Hamas ca bët gannaaru Gaza l'armée Israël nag mi ngi woy di amal ay yëngu-yëngu ca sow suufus Palestine li mel nag daal di jaaxal bu baax a baax civil yi bu ñu sukkandikoo ci mbootaay xeeti la nga xamante ne moom moo am ca Gaza mi ngi gën a taax di dem bu ñu sukkandikoo ci kuréel bi taxaw lépp lu ñeel wàllub wérgu yaram ci àddina wëggal këpp ONG yi di taxaw ci wàllub ndimbal ñoom it daal nañ fa sël seeni jàqare daal di am si noonee ñi daal di wane ne sax ni ñoom seen yaakaar tas na ci la nga xamante ne moom moo am ca suufu sa Palestine. Qatar mi ngi ñaan conseil de sécurité yu mbootaay xeeti mu daal di digle Israël mu daal di ñëwaat amal ab waxtaan ci lu ñeel guerre bi am ca Gaza buñ sukkandikoo ci émir bu Qatar. benn xew-xew diine moom mujjee doon ab tiis ca Nigéria l'armée jot na xamle ni sax ni bombardé na ci jumte benn village bi nekk ca bët gànnaaru jàpp penku réew ma ca état Kaduna niki dimanche bi ñu génn ci benn xew-xew diine bilan bi nag daal di yokku bu ñu sukkandikoo talaata ci agence nationale bi ñu dénk lépp lu ñeel wàllub gestion des urgences daal di dëggal sax bilan ba nga xamante ne moom la askan wa doon wax moo di ne lu tollook juróom-ñett fukk ak juróom doomu aadama ñoom ñoo ci jot a ñàkk seeni bakkan niki talaata ji président Nigéria digle na ngir ñu ubbi ab l'enquête. fii la ñu yem ak yéen ci seen chaîne YouTube Kabir TV di leen jaajëfal ci teewlu bi ak ci topp bi ñu joxante dig daje ba suba bu soobee Yàlla.